أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. لعلكم بلقاء
وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية وجعلناه هدى لبني إسرائيل
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كما أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك أفلا يسمعون. أولم يروا أنا خلقنا أفلا يبصرون ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما إبراهيم
Let's go.
صدق الله العظيم. Wa ma yundu
قل لن نمد هؤلاء
تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا فتثبتوا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جوليدي بوكي القرآن بوكي باق بو الدين ما أدنوه بالغنور. جري زيارة باق بسم الله دبي dëgg ñokël ci dañé bi nga xamné dañé alcorane la kon dañé ñu la dañé islam di ziaré ko ak ndaw
di sant yalla bu baax ci dajé bi di sant yalla bu baax ci jëmoo té yi nga xamné ñu yakkar la ñu di gërëm yalla bu baax di wax na ñi nga xamné la ñu sédélé té bi té té am na moy le rôle des Afro-Coréens dans la défense du pays. Témoigne, oui, le rôle de la femme dans les Afro-Coréens, nous avons légué du coup, pour dire que Dieu est le rôle de l'État. Oui, il est bon, on est un peu là. Nous avons cédé le rôle de l'État, dans les mémoires, qui ont nous, il y a une éducation. Benen bi mooy ci walu jàngale muy enseignement benn bi mooy ci walu social soo jumul wala ci walu koom-koom kon la boo li nga xam ne moom la ñuy wax te muy wàllu yàgg liggéey bi nga xam ne daara alquran liggéey la ko ci liggéey bu yàgg la ndax ñu daan faral di wax ne Sénégal, société bi nga xam ne mooy société Sénégal société la boo xam ne dafa mel ne ñoom ñëpp daara alquran daf lay leer ndax juróom ñoo gis am na monde boo xam ne wala bàyyi boo xam ne daa ñuy jàngale alquran ñëw na Sénégal koo xam ne fii amul monde bu ma fi jàngale alquran ñëw na fi loolu kon dafa mel ne réew mi ñëpp ay doomu daara lañu réew mi ñëpp njabootu daara lañu kon kenn ku nekk am nga wàll ci daara boo xam ne bu la neexee nga dem waaye li ñuy wax rek mooy jàngale alquran ci sunu société bii du rek mooy jàngal nit ki alquran mu xam ko mokkal ko def waaye njàng loolu dañ cee boole yar boo xam ne tarbiya ruuxiya la yar boo xam ne dañ ci yar ruuxu gi yar ji itam maanaam jikko ji yar ko itam ci wàllu dundin nan la war a dundee ci biir société bi kon bu ñu xoolee programme bi nga xam ne moom la daara ëmb programme la boo xam ne programme complet la dafa mat sëkk ndax ay valeur yoo xam ne yu rafet moo ngi nekk ak xam-xam bu rafet ak jikko yu rafet ak itam defin ànd ak nit ñi dindi dund woo xam dund bu rafet la bu ñu tàmbalee ci xale bi nga xam ne mun nga ñëw ci daara xale boobu wutewul ak bàyyam wutewul ak maam yi nga xam ne ñoo ko mel ndax ñoom ñëpp seen jubluwaay mooy xale bi na am na xam alquran al karim waaye xale bi itam nañ ko yor ba mu am teggin yu rafet ba baaru xale bi nañ ko tàggat ci mën a liggéey ngir àdduna mën a jàpp nga xam ne dafa mel ne suñu réew mii balaa nit ki di mat sëkk nit ci wàllu jikko ci wàllu xam ci wàllu yar faw mu jaar daal moom la ñu tuddee fii nit koo xam ne bi nit ko mat la balaa ak ak balaa ak nitam di mat faw mu jaar ko alquran faw ñu yar ko ci ay teggin yi nga xam ne mooy teggin daara yar ko yar ci mën a liggéey ak na ngoo liggéey moo tax bu fekkee ne dañuy xaar njàngaleen alquran ñun mën nañ koo xam ñoom ñëpp xaar benn bi mooy yar bi ci wàllu maanaam ci wàllu maanaam mooy yar bi ci wàllu diine yar bi ci wàllu social yar bi itam ci wàllu mu xam bu ko defee dañu gis ne maanaam wéyur mu ne
jël doom di ko yóbbu ci daara gi ñett mbir moo tax dana yenn saay mu wax ko jàng la tax bi nga ko ngay sama doom di dama koo ñu ci daara gi mbir dama bëgg mu am xam-xam waaye dama bëgg mu yaru waaye dama bëgg itam mu mën a liggéey nan nga liggéey bu ko defee dañ naan nag ñett yooyu bu fekkee nag benn mën na cee manqué kon nag njàgg mi manqué waaye nag na yàgg bu mag ak nan nga liggéey kon dafa mel ne jàngale alquran buñ ko doon utal ay ahdaaf dañ naan kon ahdaaf yi mooy jàng ak yaru ak nan nga liggéey ñett yooyu yëpp mën na koo jàng ci daara yi ñett yooyu yëpp mën na koo xame ci daara loolu bu fekkee naa am na dafa mel ne li nga xam mooy awlawiya bi mooy yar bi bi ci tegu mooy nangoo liggéey bi ñaar yooyu nag dafa bëgg man dañoo war a tegu ci wàllu xam-xam moo tax wéyjur yi daal ne man kat damaa bëgg sama doom jàng damaa bëgg yaru damaa bëgg it maanaam mu nangoo liggéey bu ci benn naree manqué na njàng mi manqué waaye nag yar bi moom na mat nangoo liggéey bi it na mat loolu jublu wuñ ne njàng mi dañ koy surveil waaye dafa mel dafa nekk Sénégal dafa nekk société boo xam ne seen maanaam dafa nekk société boo xam ne maanaam seen culture daf cee bokk yar ndax yar mooy tax nit ki des ci biir société am du ko génn yar bi mooy tax nit ki des ci biir ay bokkam du ko génn yar bi mooy tax nit ki itam xam moom mi dellu waayam lan la waaye nangoo liggéey bi mooy tax nit ki mën a maanaam nangoo liggéey nga xam ne dana mën a xam moom bu jógee ci daara gi lan la war a def ak nan la koy def loolu ay mbir la yoo xam dañ ko koo jàngal bala muy génn daara bu ko defee bu ñu xoolee maanaam ñett mbir yooyu dafa mel ne dafa nekk ay mbir yoo xam ne moom mooy culture société bi nga xam ne moom la xale bi di dund ñun suñu culture mooy xale bi na jàng na yow na nangoo liggéey nga xam ne sëriñ daara bu ne loolu moom la war a bàyyi xel ci ab liggéey ah xale bi kat dañ ma koo jox war naa koo jàngal war naa koo yar waaye war naa koo it xamal lan mooy liggéey lan mooy nangoo sonn قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما ليوضر بأسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الصالحات أن لهم أجرا كبيرا ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آتين وجعلنا الليل فمحونا آية الليل ولتعلموا عدد السنين والحساب وكان الإنسان عجولا صدق الله العظيم. Ak képp koo xamee ni ñi ànd ak moom
Thank you.
moy ndax loolu tuddo ñene ni daawu islam kon su fekke amna daleen xam xam bu fi dugg ci kon mom lañuy jappé ajnabiyya manam étranger mom mo fekk ci manam jangalam diina ta moy da waye gis nañu taxaway li nga xamé mom lañuy taxaw ñi nga xamé ni ñoo nek ci balen lekk wa dara loolu daf leen metti lool te ñoom li ñu soxla lu yombu la moy soxla nañu fu ñu jàngale soxla nañu fu ñu dëkk soxla nañu itam fu ñu tuuru seen ñax loolu suñu ko amee may ni dégg nga ñoom amatuñu leneen loo xam ne ni moom lay ñu laaj ndax alquran day wax ni ñaar moom am am na ñoo xamee ni mën nañu taxaw laaj waaye am na ñoo xamee ni mën nañu taxaw laaj kon ki nga xamee ni moo war a joxe alquran nee na suñ joxe na jox ñiy laaj waaye ne jox itam ñi mënul laaj te am soxla loolu ak alquran wax wa at'imul qani'a wal mu'tar te da nga gis ni daara soxla na jumtukaay yi nga xamee ni moo yees pour jëfandikoo ko pour xale yi seen njàng gën a gaaw waaye gën a maanaam tegu ci yoon soxla nañu itam njàngaleen diine ñu gën ci fardu ñu gën ci fardu bu baax loolu nag damay wax ni ñee njàngale itam bu ñu yam ci njàngaleen diine tudd njàngaleen diine yamu ci rek waaye dañu war a yar nit ñi ci diine bu ñu njàngalee diine te yaru ñu leen ci diine moom ñàkk jàngu diine waaye kon bu ñu yam ci jàngale diine rek waaye jàngale diine mooy tàggat nit ki ci diine tàggat nit ki ci diine diine def ñu jàngal yow soo jàngalee xar yi laaj way laa ko yàq am fa sañoo la booy déggee muy jàng na nga ceeb te xeew xam nga loolu muy tekk jëfee ko kon kenn yow may kon ñee jàngale itam ñoom loolu seen wàll la maanaam bu ñu wax ni nañ jàngal nit ñi diine waaye nañu jàngal nit ñi diine yalent yalent ndax bakkan moom loo ko tàggat ca loolu lay nit kon loolu ci kàddu yu gàtt ndax ni ñu war a wax fii lu yaatu la waaye li ma wax sànq rek dañuy tënk wax bi su fekkee ne am na lu ci jub mbaaxu yàlla subhanahu wa taala bu fekkee am na lu ci jub itam mate di doomu aadama la ñu koy jëgal ñoo ngi gërëmaat encore mbooloo mi nga xamee ni ñoom ñoo ma jël teg ma seen kanam te du loo xamee ni maa ko sàkku waaye ci seen mbaax ak seen maanaam woyof ak jox ca moo tax ñu jiital ma seen kanam waaye la Abou Bakar waxoon ñu jiital ngeen ma mais du maa leen gën wala maa leen raw jiitu nag du lenn lu dul taxawal ñu xool say sikk loolu rek mooy jiit kon suñu jubalee na ngeen ñu encouragé suñu jubalul na ngeen ñëw maanaam delloos أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله Thank you.
xamne mom la doon wax buñ ko bayiwon xel dana ci tatam xam xam bu bare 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 ñu ne inshallah dañ ko sof ci waxam tem bi moy njariñal daara wala taxaway daara ci pinch bi mon mo ko te taxaway daara ci ci pinch bi ñu xaj taxaway daara ci pinch bi ci ñetti xaj taxaway daara ci yar moy bu ñetti bi ñaare moy taxaway daara ci walu kom kom wala bar walu yakhana moy al iqtisad ñettal bi inshallah suñu mag dañ ci ñew moy ci walu taxawayam nak ci askan bi rôle ci askan dañuy wax ne ñetti tém yi mag ñi yag na di ko waxtane bo ma sa dem ci daara yi dañ ko teunk ci ñom ci jaddu ba lañ ko teunké won jaddu ba moy jang julli bay jimbu ñëk gi moy jang té jang moy tarbiya fa mu and ak yar jang moy éducation bi moy jang xam am xam xam bu wër ndax aw askan pénc mi mënta jax té xam xam jitu ko jitu ci ñoom mo tax ñu teunk woon ci jimbu ñëk gi jang ñu jital jang ndax loolu moy principe bu ñëk ci taxawal daara ñaaru principe bi moy julli julli tarbiya ruhiya mbolim anwa' tarbiya dafa teunku ci julli benen bi moy bay moy al iqtisad iqtisad bobu bu mu ko don teunk damay wax ni moy al wasat bayna tarafayni lepp lo xamne dafa diggu do ci lugha arabiy dañ ko tuddé al iqtisad lepp lu diggu do mu rek dañ ko tuddé iqtisad iqtisad bobu dafa diggu ñaari mbir yi reuy te bu nek di tagal wa pintimi ak diko yak bu ñëk bi moy al taqsir ñaaral bi moy al israf taqsir moy gattelu gattelu ci sa taxaway moy taqsir taqsir fi jalb al masalih ñari yi nga xamne war nga ko jariño nga gattiñu ci motax sunu ben oustad dafa wax ne li tagal ñu bari ci ay jankat moy ni ñu déggé qanaa mo mo bon moy doylu bu upp day tax nga am taqsir te cër cër bi nga am ci pinj mi do ko jël da nga naan man do nga dara soxlu wu mo keneen jël ko def ñu ko ci wenen anam wo xamne du arrangé dara da yaq dara motax dongo dara ji wala serigne dara bi wuur jël ceeram ci walu iqtisad mu ma def taqsir ñaaral bi benen taraf bi moy al israf moy yaq yaq ñepp ko xam way taarifam dañu wax ne yaq moy jël lo xamne aajo woko bu di ci walu iqtisad moy jël lo xamne soxla woko aajo woko da nga wara jël ci walu iqtisad la nga soxla nga baye ko keneen ngir kom gi meuna yaak waye bo jëlé jëlat leneen lo xamné momu loko ya ngi jël walab jambour ya ngi torofal askan ya ngi yaq dëkk bi te yeboro mo la ali ibn abi talib day wax né maghtana ghaniy illa bi faqr faqir day wax né aje omal ji ki am alal ba gijeel gijeel lu ci ñak am nawle sa nawle ñak pour nga gijeel yow té lolo am fi aduna bi tollu tay da gis ko xam dañ ko tuddal ci ay xéti milliards yo xamné da koy denc de budé fi la koy ba nit ñi soxla ko di duñu mëna jatt lolu yak la ay compte bancaire yu dul jeex ay immeuble yu dul jeex ay tool yu dul jeex ay waruta yu dul jeex ba par di nan da ba par nak di wote wo xex ñak ci am ngol ci askan bi te yow lam ci yore du jeex te yow da ngay jeex lo fi sa ko li jeex kon lolu janna baye xel lolu nak al iqtisad bi waxtane moy al wasat bayna tarafayn moy bayna taqtir bayna taqsir wala taqtir wa al israf
benen ba ci top borom xam xam ni ñom dañ ko wutal tarifa ci seen wax li ma jangale legi ci walu lak ci walu lugha lolu moy al iqtisad way ci walu istilah gëna yaatu lolu dañu wax ne moy dirasatu suluki insan fi idarati al mawarid an nadira wa tanmiyatiha li isba'i hajati dañu wax ne moy doomu adam ñu jangal ko ñu xamal ko nan lay defandiko ay mbir yi nga xamne askan yépp ñoko bokk te mu nek lo xamne lu cher la lu rare ba ñepp mën ci fajj seen adam moto buñu waxe iqtisar rek suma xel day dem ci alal alal lu cher la lu jafé la yombul alal ji mën na nek ay tol mën na nek ay bien bancaire mën na nek lu ne mën na nek ay woto mën na nek ay kër iqtisar nak moy jangal nit ki nan la koy doxale bu mu mën ko jagn way timit jarign keneen mu bañe yëm ci mom lu mu iqtisar tagat ay nit ñu am ay xel pour mëna ci bëna ko sourci sourci mëna len omal ëlë bëgg ñu talal kenn loxo kon rahmatullahi alayhi amuna fikra bo xamne bu kawé la ak mëbë bo xamne bu yaatu la ci walu al iqtisar ñaata ño fay dundé ci xel ko ñaata talibé ño ko mokal al qur'an ci xel ko ñaata milliardaire la xel ko formé genn ci sénégal da rek bañu tuddu ay tour way ñu bare bare am nañ ay milliards ñu ñu tuddé té ay milliardaire té xel ko gogul ko gën way na bërna ay xafafa ñu mokal alcorane fofu lañ ko gën kon lolu misal dong la am nañ ko jittu ci loola ñoo ñu tamit am ñu leen jittu ci loola bari na lool waye benn misal la ñu joxe ci loola kon wopratu intage ay ton yu mag ak ay liggéey yaatu ngir mëna soqali kom kom askan wi wala réew ñaané ba ci dox ñom ci ñettal tomb yi ma li nga xamne bi mako def istikhara dama gis ñom lu ngi dund moy husnul idkhar wal istithmar mana mëna denc ak mëna itami liggéey alal jodi fulule alal jodi bu mu bari ci walu ekonomi ci walu diin ak sharia da ci am solo mëna denc alal denc alal jodi moy lan denc ko ba kenn duko ropati denc ko ba du yaqku denc ko ba timit ba heure bi ko soxla ñu mën ko genn dal kay terrain fek lolu amu musiba na am moy fek ñu ni denc alolu rew ci misal am ñeneen ñu nekk ci ginaaw diko ropat economie mën ñu kan kon bokku ci economie moy mëna denc ala waye timit mëna sakkanal ala def ala ja bañu denc rek tok bañu liggey waye ala dafa wara liggey dafa wara continuer di liggey liggey na ay tool am na ci ay dundu dundu won na fexe bu nekk ay million lolu ñoon bokkon ni seen pexé ñoom seen daara yaa yalla yeureum leen bokkon ni tamit ci seen économie ci xam économie shar'i mo moy al iqtisad al shar'i moy al i'tidal fi tawzi' al i'tidal fi tawzi' mana bu dem ba joxe dañuy yemale ñepp dañuy yemale ñepp ku nekk la nga am wara am da ko ci wara am gis nga réew mi tay ni tombu bu moy suñu problème bu maga mag moy adala tawzi' bi mushkila la kabira ku nek ci ñun tay bu ko joxon ak tam ci reew li mu am ci dekk bi do xey do joxe do xey ñak joxe le pass do am waye nak dañu fara di wax ni tere bu rom ñu ba do mo koy sir lolu wax du wër la ndax lolu ñu dund rawat ñu suñu daara yi lan la di jox ñun ban ak ndax amuñu ak ci reew bi ndax amuñu ak ci kom kom mu leen ndax jox ñu dem de definitif parce que adala tu tawzi moy problème ni dañuy am ñi dañuy am wala buñu amé ni yéne ni ni té nit ñaay yépp ci seen borom ak ci kom kom bi ñu ngi tuddu pétrole ñu ngi tuddu gaz ana or bi ana lenen ak phosphate bi nga xamné bi do ba lay ñu koy dégg ana ala jorge ñu tollu ñu fék en tant ay sëñ daara ak ay dombo daara agale ko tawsi abi limi indi ay xulo ay xex ay xiro ay ñaayo rew bu gis mo am guerre ci aduna bi moy ala ci bopam la am ñoo xamné ko aji mo bay interess kon lolu muskila kabira la bo xamné dañ ko wara muaraja lu jitu leneen di ñew ba ci topa ci walu al iqtisad bi nga xamné nak
daari fofu lañu rawé bép système moy al ikhtisar al akhlaqi al ikhtisar al akhlaqi moy defar jikko ni ndax doomu adama kat boko jangale liguel ba paré jangalo ko ay jikko rafet lumu liggé dana ko yak lumu liggé dana ko yaké penc mi kon nak mbokk inshallah buma sañu damay continuer ñaari waxtu ñeñu waxtu wa inshallah dama fi dag sama kaddu rek ngir jox sama mak inshallah ba waxan jaar mu continuer ndax tay la ñu dugulante ويزكيهم ويعلمهم الكتاب جيس نين تي القران باتو تربيه بي فريار نيول تي القران واي فمو ورا نيو باتو تزكيه مو فاي نيك باتو تزكيه نا موي نيت كي دا فا ورا ام كما اثنيت على نفسك انت اهل المجد والثناء احق ما قال به العبد وكلنا لك عبد والصلاة والسلام على اشرف المرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وزوجاته أمهات
من رجالكم
بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي شاهدا ومبشرا ونذيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. ما تيسر من سورة البقرة برواية البزي عن ابن كثير المكي رضي الله عنا وعنهم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون.
ولا يشاء ويشاء
بسم الله الرحمن الرحيم
وذلك جزاء الله
بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل لبني إسرائيل ألا يتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي باس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا صدق الله العظيم واسمحوا لي أن أنشد هذه الأبيات المتواضعة التي تبث فرحة وسعادة أمامكم عنوانها رحلة ونزهة إلى مدينة النار السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غنا بون سانتي يالا جوليس يوننتي بي وقت وي نمو خاتي دا نكاي غاوال واي لي نفي نرا ييكتي تي عرب من نني بويم لا bo xamé ni mbolo bi moko sakku won ci ñun ñu def ko nun siduha bismi bismil jam'iyyatil ukhuwa wat ta'awun li khidmatil qur'an rihlatun ila madinatin dar liktishafi ma biha min biharin wa nahar wa tasajulil afrah fi waqti fajr ñuy waynan fi dekk bu neex la lo fi jaay mu jaar fal yakun sax bu la neexé xorom kolle wajar rahala al fuad fa bat qalbi yas'al ruziqa al huda man lil hidayati yas'al rahala al fuad ila madinati salimi dar al hadarati ahluha la yukhzal دار الثقافة والضيافة والبشارة والأمانة كلها تستأصل دار القرى رحب الجوار لمن أتى يستنجد الأمطار فيها تهطل أمطار علم لا الغثاء ولا الكلى دار السلام به دعاها الأول رحل الفؤاد فقام قلبي سائلا وكأنه حيران فيما يفعل وكأنه قد غاب قدما ثم عاد متتبعا ريا كميت أبسل متسائلا أين الأولى رسم العلا عفت الرسوم وما دحاها الأبطل متنشقا ريا الجذود وما ونا يقفو نسيم القوم أين ترحل أين الكتاتيب التي بنت الدنا
أين المحاضر والمعالم فاعقلوا أين الجمال جمال تقوات المشايخ تلوهم في البقرتين تجملوا فغدوا كأسورة زرت بزبرجد حسنا وفاق بعسجد يتحلل فوق العطابين النهاد بحسنهن يسبين قلبا إذ بدت تتخلخل أو كالحباب على الفؤوس على جذوع النخل في روض بفيه المنهل أو تاج ملك فوق مفرق سالم متدين قمن معم مخول أو مشهد الحجاج حين تراهم يرمون بيت الله حين ترحلوا وطن به عهدوا شبيبة عينهم وصب الإخاء وما تراهم يركل علق نفيس لا يباع ولا يعوض عندهم بمثمن لا يجهل ما شئت من علم وحسن قراءة يصغى ويقرى عن شيوخ ينقل ما شئت من صنف يروع ويشتهى عند النفوس ومشرب أو مأكل فبه نشأت به ترعرع حبنا هادي القرآن بتربه يتغلغل فاسأل قريات الدنا أبناءها ممن قرأت وكم لها أيد سلوا يجب الزمان بأنه قد كان قدما حاسدا حتى غدا يتطفل لا ريب فيما قلت لكن قد بدت في ديننا رحمن رب الأول جمعية أخوية يتعاونون لخدمة القرآن فيه تحمل ورثوا الأمانة والإمامة كلها وعلى خطى الآباء فينا شكلوا أعضاؤها متحمسون لما بهم ويروح ثم يغدو ويروح كل ثم يغدو مدفل هذا ولا تسمع مقالة قائل متقول مناع خير منمل يتقولون بأنهم ما مسهم تعب ولا نصب وهذا أميل يتزينون بحليهم وبحليهم وبزيهم وبمسكهم فتجملوا وتجلببوا يرخي الحفي حفيه قال الإمام تناشدوا لا تذهلوا حسن ثيابك ما استطعت فإنها زين الرجال بها تعز وتخذل ودع التخشي في الثياب تواضعا فالله يعلم ما تكن وتعلن فرثاث ثوبك لا يزيدك رفعة عند الإله وأنت عبد مهمل وجديد ثوبك لا يضرك بعد أن تطع الإله وتتقي ما يعزل وإذا أتى داعي يريد فقل له إني على رب السماء أتوكل لم ترجع تلفين وقت شوالف قصيدة بلمون بموي أي لاجلة كم نيكا سنج بابا كارن جاي لاجول ni ndar lin len xamé ak nan len xamé moy téral gan moy alquran comme ni kilifa yi di len ko bégalé ni mu melni dañu gis ni lolu dafa xaw manké jamono ji fi ci ndar waya tont bi moy dédét ndax amna mbolo mu juk bo xamé dañuy jappalanté dañuy jimbalanté tuddé sen bop jamiyatul ukhuwa wat ta'awun mbolo bo xamé dañu mboko di dimbalante li khidmatul qur'an para rek pour liggéeyal al qur'an kon mbolo bob yalla len yalla taxaw waye itam day doon amna ci bir wax di ak touti lo xamé day doon tontu ñeel ñi nga xamé dañuy wax naan légui sëriñ yi néewon fi dul santé laysan man len lolu ngeen wax ak am waye nekaw fi santé rek dañuy santé xey gën dem jangale ji al qur'an ta santé it lu yalla bëgg la inna allah jamilun yuhibbul jamal yalla dafa rafet ku taru la te go bëgg lu taru la motax ci biir wax ji maangi tontu ñay wax lolé manan ku melni imam malik dan na digal lu mel naka lolou nan borom xam xam yeek borom alquran yi nani paré di sol yu rafet di xéñ lu neex ndax li gën ci kaw suuf muy alquran yalla non naka jox wa andax da nga wara am li gën ci alquran li gën ci kaw suuf ta moy alquran ba pare ngay wacce sa bop di doyalal sa bop dedet jamais motax ñu wax ni rihlatun ila madinatin dar iktishafi ma biha min biharin wa nahar wa tasajiril afrah fi waqti fajar ni waynan fi dekk bu neex la lo fi jaay mu jar fal yakun sax bu la neexé xorom pol le wajar wassalamu khitab أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون السماء
همزة سماء وفتحت السماء من ربك عطاء
إنه ربي أحسن
صدق الله العظيم.